Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy siifu ci internet bi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara mboolem ñi taalam xam-xam bi ci groupe bi ñëpp ñu ngi leen nuyu mbokk suñ Mamour Sylla nañu nuyu bu baax di leen siyaara fas yéene ñëw ak yéen ci niñ ko baaxoo def ak yéen ci di jàngale xam-xam wala ñu jox ay secret tey nag sirru la ñun fas yéene jox muy sirru bi ñuy wax Taysiirul Haysun mais Allahu Taysiirul Haysun tam nekk lu siiw lool waaye nag yoon yi bari na te wuute waaye lañ leen jox yoon wi ci xam te mu nekk wu efficace Allahu Taysiirul Haysun na nag xaatim bi day ànd ak cangaay ak itam nga koy bind ci xaalis ànd ak ay sikkar waaw sikkar yi nag bala nga koy sikkar dangay sangoo xaatim ba noppi léegi kon dañuy ñëw rek ci door indil leen tur bi insha allahu taala may noo nekk nii bismillahi rahmaani rahim Allahu Taysiirul Haysun soo koy sikkar nag ëpp na lim bi ñuy def nii moom ko war a sikkar ëpp na ko ndax 2100 la yaakaar naa waaye nag boo koy sikkar lim bi nga koy sikkar mooy 1977 waaye nag ay ku composé bii la ak kaana misaajuha kaafurun ak min fi dajin qaddaruha taqdiran léegi nag bi nga xam ni ñi ngay sikkar nag mooy ñaare ngay sikkar mooy Allahu Taysiirul Haysun ak kaana misaajuha kaafurun waaye min fi dajin qaddaruha taqdiran yoon wi ñu leen di jox du aajowoo sikkar waaw Allahu Taysiirul Haysun moom ngay sikkar ak kaana misaajuha kaafuran moom nag lii da nga koy sikkar bariwut 300 lu jiitu nga koy sikkar nag xaatim bi moom ngay bind def ko saafara sangoo ko doogu tàmmuli sikkar bi waaw bu ko defee nag boo sikkaree sikkar bi ba pare ci ngay jëlaat xaatim bi bind ko ci kayitu xaalis boo noppee rek boo ko sikkaree ba pare xaalis bi mu la njëkk a jox kayitu xaalis bi mu la njëkk a jox moo xam téeméer la wala 5000 wala 10 000 wala 2000 lu mu mënti doon rek nga bind ci xaatim bi waaw soo ko defee incha allah xaatim boobu nag xaalis boobu ngay def ci sa coffre-fort moom sa kalpe wala fi ngay denc xaalis léegi nag da ngeen di taaxeel ñu indil leen xaatim bi mu nekk xaatim boo xam ne bu am solo la waaw musallas lay doon ci baytu kursi bi lañ koy duggee kon ñu tegtal leen ko rek bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim jibrilu mikail israfil asrafil léegi nag bu ko defee fii baytu bi ngay duggee xaatim bi mooy 1573 ma ñëw fii 1674 1675 nga ñëw fii 1666 waaw li 6 la 1500 bokk 66 nga ñëw ci baytu xutb bi wala du yéeme yu jàpp talsam bu yéeme waaye talsam sax duñ ko jàngale conséquences yi tax te nit ñi dañoo bëgg lu gaaw loolu ñu baal ma dafa am mbokk mu doon woote waaw kon ci baytu bi lañ tolloon xutb bi kon da nga ñëw ci baytu bi nga fas yéene fee def 1678 ñëw fii 1679 boo paree nga ñëw ci baytu bi muy baytu naayu bi 1680 fii lay jeexee nag 1681
boo noppee nag danga koy wërale aaya yi nga xam ne ni nga koy def. misaajuha kaafuran fii nga def min fiddatin taqdiran fii nag moom lañ koy defaat kaana misaajuha kaafuran gi ay jumbi jim misaajuha bi nag jiin la. fii nag fi ngay def allahu tajun aysun bee daal may jël sama bopp tax ma xaw a kii tableau bu mag baa ngi ne waaye tey dañoo ne nañ koo def fii rek moo gën a jàpp ne comme que ñu leen jox. waaw léegi nag xaatim bi nag moo nekk nii xaatim bi nga njëkk a bind benn yoon rek doy na. boo ko bindee benn yoon boo paree danga ko def saafara nga sangu ci boo sangoo ba pare nag nga ñëw nga sikkar turu yàlla bi muy allahu tajun aysun wax naa ne nag du adadam nga koy sikkar waaye adat bii nga koy sikkar muy 1977 ba pare nga sikkar kaana misaajuha kaafuran 300 mu nekk nii 300 rek nga koy sikkar. boo paree ci 300 yi nag boo ko sikkaree ba pare nga toog boo dee commerçant wala ngay jaaykat wala nga nekk ñaankat wala loo mën a doon këyitu xaalis boo njëkk te ci diggante bi ngay fexe ba toog ak ñàpp nag boo njëkk te ci diggante bi rek nga bind ci xaatim bi nga ci bind ni ñu ko bindee rek nga koy bindee. waaw léegi xaalis boo njëkk te rek moo xam ne mën a doon nga bind ko boo ko bindee big feutre boo demee ba bëgg koo dindi boo ko xoojee rek mbir mi dafay wàcc waaye nag wax na li gën boo ci bëggee xaalis li gën mooy nga bindee ko ndoxu limon nga wut limon pàccal ndox mi ba mu kii nga bindee ko xam naa comme man ay sëriñ daara rek ñoo may siiwal ci sama chaîne bi ak ay ndongoy daara dañoo war a am xaalis moo tax ma naa leen jox secret bi ci ëpp man ñoo may siiwal may mébét dara ci wàllu xam-xamu asraar te soriwuñ ci di ñëw di yokkante ak ñun daal ñu ëpp lu ñu siiwal waaye li ñu mën doon boo ko defee nii ba noppee nga bind ko def ko ci sa coffre-fort di faral di si capturer sabaan wa masaan insha allahu taala xaalis mën na laa yomb lool ci kàttan suñu borom ko jëfandikoo ku ne rek yàlla na buur yàlla def ci barke insha allahu taala ñu sàkk ngeen doole ñu ñaan bu baax ñaan ñu ak wér ak xam-xam bu dolli ko ñu ngi leen koy baaxe daal di wax ngeen cee góorgóorlu rek ndax moom ay turu yàlla lañ ko def ak ay alxuraan te wattandiku lu aju ci njabar ak la ci jëm na yooyu amul mujj kon daal day secret bi la ñu indi loon waaw di ñaan ngeen wéy di ànd ak man rek bu ko defee dina gën a wala xeet xam-xam bi ngeen soxla ci xam-xam asraar ngeen wax ma ko lu ma ca xam te man ko ca génne ci wàllu internet bi dinaa leen ko jox incha allah yéen ñi nekk ci groupe yi yëpp tamit ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax ñu ngi leen jaajëfal gis nañ seen yitte seen taxawaay ne yàlla barke lépp salaamaaleykum wa rahmatullah